maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant yéen ñu toog fii ñëpp. Mënuma lim ñëpp waaye nag yéen daal bu ma waxee kenn rek daanaka doy na lépp muy sax Serigne Abdallah. Serigne Abdallah sama mag la, macha allah lépp mu dugg rek dañ ko ciy fekk si. Surtout nga xam ne nag lim dugg yaakaar naa lim ñëpp ci loolu lañ nekk mooy dëgg. Defet nag képp ku xam kër gi xam seen yëngu-yëngu fi mu ëppee doole mooy dëgg, ndax dëgg mooy lépp. Kon nag yaakaar naa lépp lu mu jàpp rek ñun dañ ciy jàpp. Macha allah rakk bi ñëpp a ngi ni toog, kër gi ñëpp xëy na macha allah daal ñu bay ba ma ni ñëpp sax ànd nañ ci dëgg gi mu nekk. Waaw, ndax nag dëgg moom ku bëgg dëgg rek war nga cee ànde. Waaye ñuy sant nag di gërëm, ndax nag nit ki nag bu tuddee ki mu war a jëkk jiital mooy borom réew mi nag mooy président. Ñu ngi koy gërëm di ko ndokkal ci tëbaski gi, di ñaan yàlla li mu bëgg ci Sénégal yàlla ko yàlla may doole gi mu ko eggalee. Ak kattan ñun ñi nga xam ne itam jóg nañ pour jàppale ko ci dëgg gi yàlla yàlla dooleel, ndax yàlla kat mooy dooleel nit, te ku mu dooleel nga am dooleel. Ñu ngi ñaan ci yàlla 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 may kattan buñ ko jàppalee. Ndax jàppale bi yëpp it nag lépp ci dëgg lañ ko teg, ndax lu dul dëgg nag xale bi gën a ndaw sax boo ko ci woowee bu ñëwee ba ci biir bu gisul dëgg day génn. Kon nag dëgg googu ñu yaakaar te gis mu teg ci tànkam yàlla nañ ko gën a gis, yàlla nañ gis lu kawe suñu njort ci dëgg googu ba nga xam ne rek képp ku dugg doo ci am looy rëccu. Ñu ngi gërëm bu baax nag ñuy toog si ñëpp. Li ma bëgg a wax yëpp nag Serigne Abdallah wax na ko, ndax dëgg moom diine booy boobu booy wax diine sax dëgg moo ko lal. Ndax dëgg fu mu amul diine du fa am, te ñun ñëpp ay nit diine lañu. Kon nag yaakaar naa ni ku ko dégg rek war nga cee mën a bëgg, ndax dëgg mooy lépp. Ñi ngi woote nag képp kuy taalibi ci kër gi wala nga bokk ci kër gi wala nga am ci cofeel da ngay ku dëggu rek ñun woo nañ la. Ndax li Serigne Abdallah wax rek, ndax nit bu dëggul lu mu dugg sax da ngay tiit, ndax dangay ndax itam dëgg dafa neex. Ndax boo dëggul nga muur ko ci biir bu yàggee li nga muur day génn. Ñun nag bu ñu sañoon képp ku ñëw rek na nga indaale dëgg dëgg bu sax, ndax dañu fas yéene jàppale président Macky doole dëgg. Comme ñun dañ ko fas yéene jàppale ci dëgg googu bu ñu sañoon ku ñëw rek na nga fexe ba dëggu, ndax dëgg moom li may wax toujours rek diine dëggoo ko lal. Loolu du ma ko noppee di wax, ndax it nag ay jullit lañu te Sénégal bu ñuy wax jullit yi ñoo ëpp. Ñun nag fut kër gi ñu nekk nag fii ñu nekk nii dëgg rek moo fi am. Kon nag ñu koy dooleel te ku ñëw jàppale ñu itam ci doole.